Rewmi 24 TV. mooy waxal ci suuf nit ñi avocat général bi ci ko wane na ne que ministre de l' intérieur mënul doon buur bu dund di def li ko neex loo xam ne ko tegu ko fenn et que yoon joxu ko martaba ak sañ-sañ ba muy tere joxe ci suukaram te ak yelleefu doomu aadama boobu garaaw na garaawaay boo xam ne justice dafa war a ordonné nekk ministère de l' intérieur nga jox Ousmane Sonko ay fiches de parrainage su fekkee ne war na nekk candidat wala warul nekk candidat kooku weesu na martaba ministre de l' intérieur te conseil constitutionnel moom moo am martaba boobu te yegg gis nañ ni avocat général juge bi ñëw reconnaître li nga xam ne que reconnaître li nga xam ne que avocat général bi wax na ko ñu nit lu tax ñu ñëw fii ci loolu lañ ko tëral ba mu nangoo loolu yëpp mu mujj ne que wante ministre bi am na sañ-sañ mais Ousmane lan la tuddee. di jël fiche de parrainage. ministère di def ay fiche de parrainage. am na droit décider ci place bi ne ko léegi li tax li mu bett li tax bett moom moo di yàgg nañu xam-xam fi mu ne dafa mel ni que dafa am ay nit mu poñe doomu aadama yi poñe Sénégal mais li ñu bëgg mooy am lu leen neex te loolu yàgg na ba ci sosu Adji Sarr ba ci mbiru Mame Mbaye ba ci décision bi nga xam ne atte nañ ko ba ci gendarme bi nga xam ne dafa ne portable la ñu jël ak portable boobu mu nekk ci situation bii ñu toll te ñëpp xam nañ ne Ousmane jëlul portable kon lii ñuy teg ci dox Sénégal yi gis te dina teggee ko ñu war a